dal leen ak jàmm ku def lu rëy am lu rëy gaynde yu Sénégal def lu rëy gannaaw ba ñu jëlee ndam li moo tax naka ab dalal bu rëy lañu leen dalal ni ki démb ci kanamu président de la république les lions accueillis en héros maanaam ndaka dalalu gaynde dëgg lañ leen dalal gannaaw ba ñu defee jaloore foofee nga xamante ni mooy ca Cameroun le soleil yéene kaay ne l'apothéose maanaam mbir ma jeex na ci jàmm Sénégal dëjëti na coupe ba mu doon wër ay ata ngi nii naka indi ko réewum Sénégal ni ki démb lañ leen doon teeru direct news nekkata teeru boobee naka lu yéeme lañ ca gis ndax football boobee naka mujjee naa boole ku jégi ak ñi faree ci nguur gi ndax ci yéene kaay bi nee na Khalifa Sall Barthélémy Dias ñoom ñëpp naka teewee si nañ naka jàkkaarloo Macky Sall di wax naka loolee tax na Macky Sall ne leen république naka moo nekk ci kaw ñëpp ndax bu république yi soxlaa ñëpp a war a bàyyi fa ñu jàpp naka te ñëw booloo ànd liggéey réewum Sénégal loolee tax naka ñoom ñëpp naka ñu dal dee dikk ngir fësal seenu mbégte ci ndam li nga xamante ni réewum Sénégal am na ko 24 heures yéene kaay nee na le Sénégal joyeux Sénégal naka niki démb bég ba mu bég naka géej na koo bég lool ndax coupe d'Afrique ba gaynde indi Macky Sall naka nataalam mu téye coupe bi naka yëkkati ko Kalidou Koulibaly ci kanamam bu reetaan bu sew a sew réew mi quotidien ne la république est au-dessus de tout loolee la Macky Sall wax ñi nga xamante ni moo di kuje gi waaye naka feet bi li muy neex am na ci ñoo xamante ni neex lewuñ ndax lu tolloo ko juróom-ñetti doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan ñii crise la ñu amee ñàkk seenu bakkan ñii dal dee amee li nga xamante ni si moo di tension loolee lépp nag yéenekaay bi réew mi xëy na koo fësal le mandat yéenekaay nee na tu l'as eu le Sénégal am na ndam li trophée ba nga xamante ni yàgg na ko wër Aliou Cissé naka gaaya bàkk nañu ko dee le quotidien yéenekaay ne tout un peuple en lion ñoom ñëpp nag ni ki démb gaynde la ñu mujjee soppeeku ngir fësal mbégte bi ñu am ci ndam li Sénégal dal dee am ca coupe d'Afrique ba Walfadjri nee na Aliou Cissé la revanche du mal aimé daanaka ñu bëri nag dañ ko doon critiquer waaye nag mujjee na leen a gàcceloo Aliou Cissé nag 11 victoires 5 nuls ñaari défaites am na ko ci coupe d'Afrique yi nga xamante jot na koo participer ay anciens coéquipiers ñi ko doon critiquer la ñoom ñëpp nag mujjee nañoo jébbalu di ko baalu Mendy ak Sadio Mané ñoo nekkoon avocat wu Aliou Cissé nee na leen li ñu mës a dégg ñu koy wax ci ko mësuñ koo dégg ñu wax ko ndax li ñu wax Aliou Cissé jéggi na dayoo fu ne lañ koy critiquer ka xasaka ŋàññi Sud Quotidien nee na accueil triomphal des champions d'Afrique bu 2021 nee na daal les lions des héros ñoom ñëpp nag ci jamono ji naka gaaya ñoo ngi leen di bàkk président de la république ak gouvernement yëpp ab ndiiraan bu am solo boo xamante def na juróom-ñaari at ci yoon wi diggante aéroport ak palais ngir mun a yegg ndax nañu booroo enquête yéene kaay nee na ivresse nationale daanaka nag askan wi yëpp a xabtalu woon ànd ak gaynde yi ngir rek wane seenu bopp ab ba mbooloo mu baree bari naka moo gunge lions yi ba foofee ci aéroport Yoff ba ca palais la foulée à Dakar noonu la ko stade yéene kaay xëye fësale naka nee na daal bal boobee naka gaynde yi fexe nañu ba boole mbooleem peuple bu Sénégal ñu nekk benn un peuple l'unité une fois loolee la ko yéene kaay bi di l'évidence xëye fësale nee na naka la ñu doon wut mujjee nañ ko am loolee tax naka ba réew mi yëpp mujjee booloo laas yéene kaay nee na la nation reconnaissante ñoom askanu naka mujjee nañu delloo njukkal bu baax a baax gayndeek Sénégal gannaaw jaloore ba ñu def ca Cameroun l'observateur nee na une histoire en lettres d'or la ñu doon wër ay atangi ni gayndee mujjee nañ ko def Omar Daati biir yéene kaay moom naka moom mujjee naa def ab sànce boo xamante ni moo indi réussite Aliou Cissé bii ci coupe d'Afrique des nations teral yéene kaay ne union sacrée du peuple autour des lions loolee naka moo tax ne ñu dal dee indi ndam li ndax ñëpp a booloo joxante loxo Vox Populi ne lii mosuñ koo gis le Sénégal en fait pendant 3 jours gannaaw ba ñu jëlee ndam li Macky Sall existe 1h30 du matin au palais loolee naka ngir rek fexe boo dalal gaynde yi gannaaw ba ñu jógee ca aéroport les lions du Sénégal champion d'Afrique merci loolee la ko Dakar Time xëyee fësal accueil triomphal au pays les lions fédérateurs ndax li gënoon a jafe def nañ ko fexe nañ boo boole askan wi yëpp nag rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci langue politique bi 246 victimes dénombré nañ ko gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi féete victoire lion du Sénégal l'exclusif yéene kaay ak mbind mu rëy bi coupe accueil national la ko tuddee maanaam kat bi mu tuppee ko coupe accueil national macha allah nag la mu ko duppee mooy Macky Aliou Cissé Sadio champion historique Afrique lion légendaire affable héroïque loolee nag la yéene kaay l'exclusif xëy fësal naka libération moom la mu nataal rek ak la mu bind mooy jërëjëf gaynde yu Sénégal def nañu ngalaama indescriptible joie loo xamante ni si foo ko nat rek weesu na ko gannaaw ndam la gaynde yu Sénégal am à tout seigneur à tout honneur noonu la ko yéene kaay lii quotidien xëy fësale nag gannaaw jaloore ba ñu def ñoom ñëpp delloo nañ leen jukkal victoire de tout un peuple ndax gaynde yi ñoom fexe nañu rek ba boole askan wi yëpp loolee mooy Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ndam li ca kanam jaaraama gaynde Njaay